asalaamualeykum wa rahmatullah. ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare. waaw tey nag mooy leçon bi njëkk ci jàng fer ijji. maanaam jàng mën a liir arab. waaw lii nag mooy leçon bu njëkk bi, waaye indiwuñ xaraf yépp ndax am na ñoo xam ne seen xel neexul moo tax buñ ko defee nii amaana moom lañu bari di gën a comprendre. buñ indi lu yem rek jàngal leen ko ci li gën a yomba comprendre. boo bëggee gën a comprendre ak bañ a fàtte xaraf yiñ lay jàngal da ngay wut sab kaye, jël sa bic, xaraf woo jàng nga jéem koo bind. maanaam baat boo jàng nga jël sa kaye jéem koo bind. loolu day tax nga gën a gaaw a comprendre, day tax nga gën a gaaw a mën a mokkal. waaw waaye tamit bu la neexee boo bindee alif ba noppi ci suufam bu la neexee nga bind ci alif ci français wala ci wolofal. maanaam boo bindee alif ci arab ba pare ci suufam ngay bind alif ci wolofal, comme misaal boobu ma leen jox. comme noonu ma def, boo bindee baa ci arab ba noppee nga ci suufam nga bind ci baa ci wolofal. taa noonu. loolu day tax bu ëllëgee boo ko fàttee boo ibbee sab kaye da ngay gis ne lii mooy alif, daal di gis ne lii mooy baa ba ni muy jeexee. kon bu la neexee nga buut sab kaye def noonu. loolu day tax boo ko fàttee rek boo demaatee ca kaye ba rek da ngay xam ne lii mooy baa wala lii mooy xaraf sàngam. ñu leen di fàttalil ngeen bañ a tëb benn leçon, ndax leçon boo ci tëb dalay yàqal lu rëy rëy. jàng fer ijji boo jàng waroo tëb benn baat yépp nga war a xàmmee. baat yépp moom nga war a xàmmee. leçon yi nag incha allah danañ ko boole bu àggee. buñ jàngee xaraf yépp dañ koy boole ci benn leçon. bismillah, ñu tàmbali njàng mi. kon li ngeen war a njëkk a xam moom mooy arab ndeyjoor lay tàmbalee. bi jiitu dama teg ci big bi moom lañu woowee alif. alif nag foo leen ko gis day jub kocc. alif kon day taxaw daal di jub kocc, loolu mooy alif. bi ci topp moom lañu woowee baa nag na ngeen bàyyi xel bu baax, day am benn tomb. kon baa day am benn tomb ci suuf, loolu lañ koy xàmmee. bi ci topp mooy taa nag day am ñaari tomb ci kaw. moom ñaari tomb lay am ci kaw, ngeen xàmmee ko bu baax a baax. taa day am ñaari tomb ci kaw, moom ñaari tomb rek lay am te ci kaw la koy am. bi ci topp muy ñeenteel bi moom mooy saa nag boo koy wax dangay mel ni kuy génne sa làmmiñ. maanaam dangay mel ni kuy génne sa làmmiñ tuuti. waaw ba ca topp moom mooy juróomeel ba mooy jiim nag moom day am benn tomb ci suuf. boo xoolee fi mu lonk noonu da nga mel ne ku gis benn tomb ci digg bi, kon loolu mooy jiim day am benn tomb ci suuf. loolu mooy jiim, tomb lay am ci suuf. ngeen xàmmee ko bu baax a baax. di xàmmee tomb yi lu ci am solo la. waaw bi ci toppaat muy juróom benneel bi moom mooy xaa nag boo koy wax da ngay mel kuy woyofal bu baax a baax, ngay woyofal sa kàddu. moom du am tomb, kon ngeen xàmmee ko, du am tomb moom xaa. bi ci topp moom mooy xaa
xaa xaa nag moom day am benn tomb ca kaw ngeen xàmmee ko bu baax a baax moom day am benn tomb ca kaw ba ca topp moom mooy daal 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 moom du am tomb moom gis ngeen ko du am tomb bi ci topp moo mujj moom mooy zaal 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 nag moom day am benn tomb ca kaw kon moom zaal day am tomb ca kaw moom ak daal dañoo nuroo waaye zaal day am tomb ca kaw daal nag du am tomb kon loolu moom moo leen wutale ñoom ñaar ñu leen di fàttali ne leen li ci gën a am solo mooy ngeen xàmmee ko waaw xàmmee ko daal mu ci gën a am solo nga xam ne daanaka fuñ ko bind rek wala foo ko gis feneen fu dul fii da nga koy xàmmee xaa boo ko gisoon feneen fu dul fii da nga koy xàmmee loolu moom am na ci solo trop waaw loolu moo tax ñuy wax xàmmee ko bu baax a baax am na ci solo bañ koo jaawale di xàmmee tomb yi yu ci bari dañoo nuroo waaye boo leen xoolee bu baax da ngeen xam ne am na lu leen wutale li leen wutale nag moom mooy tomb yi kon di ko xàmmee da ci am solo jaa ngeen jëf